te bu ko defee dana jàmmaarloog waa réew mi te man de benn aalee ko ëppoon doole fuuf dégg nga Hosni Moubarak moo ko ëppoon doole fop dégg nga président Burkina bi nu mu tuddati Blaise Compaoré amoon na doole soxoroon na ci kaw population bi keroog ba gars yi fippoo lan la ko lan fan la mujj fa daw jeex na d'accord France moo ëpp doole état Sénégal fii ci Sénégal France moo ëpp doole état Sénégal ci Mali état Mali ci Mali pourtant bi population bi volontaire ne France na génn seen dëkk France génn mais loolu la ñun population mooy lépp lii nag peuple bi dañ ci wax xas ba àtte ba pare suñ bëggee jàmm nañ ko teg ci suuf te jàll ci leneen looluy dëgg d'accord alors beneen procès wala boog beneen dossier boo xam ne mu ngi xaar Ousmane Sonko te procès bi war a am si ñaari fan ci weeru février moom ak Mame Mbaye Niang di ko tuumaal ci wàllu diffamation dossier boobu itam jarut ragal est-ce que mënul coûter cher à Ousmane Sonko si njuumte bi am ci wàllu rapport IGF IGE bi. waaw mais dëggal nga ne moom IGF am na. oui kon rapport bi am na yow dëggal nga ko. effectivement kon xam nga diffamé woo ko. yow journaliste yaa toog fii nga ne IGF moo am. IGE am te diffamé woo pourtant lii nga wax dong la Sonko wax. lii nga wax rek la Sonko wax rapport bi moom Birame Seck bind na ko. Sonko waxul IGE. ICE la wax. mais dafa juum ne ICE mais ICF moom. waaye moom nag waaye yow mi ne ICF am na. moom foofu la jëfandikoo. waaw dama ne yow yaa ne ICF am na rapport ICF am na. ba mu ngi fii effectivement. effectivement am na. bien sûr pourtant Mame Mbaye loolu lay bañ. loolu lay wooyee Sonko di. waaw mais est-ce que duñ bàyyi xel fa muy jafandu moom. sa waay dafa yaa wax jafandu nag jeex na gis nga réew mi bu sérieux woon. oui lii kenn du ci wax. ñun mënuñoo am souffrir suñ 29 milliards yi Prodac. ñu ne ko tëniix ñiy wër fu mu nekk nga bëgg cee boole naan ay da ngay pelante ku la ko wax. mais nag am nañ xam nga affaire boobu man bàyyiwuma ko xel parce que xam naa ne amul ku ci mën a topp Ousmane Sonko ba topp ko ci virgule. waruñu ko ci woon a woo mais comme que man atte bi woote corona nu mu tuddati arrêt nemmiku tour laa ko tuddee maanaam woo la pour empêcher la nga dem defi sa nemmiku tour képp man loolu laa ko tuddee mais bu doon réew mu normal la yow sax doo ci bàyyi xel da ngay xam ne effectivement kii mënta topp kii parce que loolu la texte yi wax mais bu dee nag Mame Mbaye Niang mooy doom yi bàyyi Macky Sall moo koy suukaralal cagréem di ko yëngalal Macky naan loolu moom ku am ak ñoom problème war ngaa mën a bàyyi xel sa bopp moo tax waa Pastef bu leen sàggane loolu waa kër Macky Sall ak waa kër Ousmane Sonko ay avocat ak yëpp nañ ko jox gëdd giñ ko war a jox donte xam naa ne le 2 renvoi lay am bindal denc boo demee dañ naan non aj nañ ko ñu demati jàppati parce que procès contre nemmi ko tuur la waaw bu mu dugg àll bi bu mu wër procès boobu la waaye lii moom nekkut lu ñuy mën a toppee nit di ko ci indil benn daan d'accord voilà Mame Mbaye Niang nag wax na yéenem mooy du ma fa bàyyi kudd buñ ko daanee nee na ba mu laaj 9 milliards yi moom ko ñuy yiñ 29 milliards ngay laaj 9 milliards nag day mel ne da nga am problème ak 9 mais nee na buñ ko daanee du fa bàyyi kudd du fa xam nga loolu lan la lay wan mooy ñoom gis nga biñ koy dàqee bi ñuy dàqee Sonko nu mu tuddati fi mu doon liggéeyee impôt et domaine mooy ñoom esprit toroxal doomu aadama lañ am Mame Mbaye mënoon naa wax ci yoon rek quoi mais dinaa jël kudd yi dinaa jël fauteuil yi dinaa jël kaas yi dinaa jël sax fourchette yeeg ci nit ñi toggee muy dinaa ko toroxal ba mu torox yéene boobu quoi loolu man moo ma ci metti mais à part ça xam naa ne Mame Mbaye day politique li muy def nii mooy procès nemmi ko tour la waaw dañuy renvoyer le 2 bi yóbbuwaat nañ ko la nangam noonu lañ koy toppee après d'accord beneen point bi balaa ñuy jeexal Mimi Touré mi nga xam ne daal nañ koy exclure ci assemblée nationale anam mi ñu defee xam nañ ko waaye moom itam génn na démb ba sax radicalisé wu dafa mel ni moom dafa egg terminus comme Ousmane Sonko ni mu ko waxee woon ne jaral na ko sax bakkanam pour mu xeex ngir 3e mandat bañ a am moom itam génn beeg addu bi jàngat bi nga ci am lan la. waaw foofu dama lay njëkk a wax li am. mooy dañoo toog ba mardi. à 17h ñu jékki-jékki envoyé député yi nga xam ne ñoo bokk ci bureau bi. ñoom Birame Souleye ak ñoom Lamine Thiam ak ñoom Mamadou Lamine Diallo ak ñooñu. ne leen ñëw leen ñu réunion. xamuñu woon sax lan la woon dañoo foog ne réunion d'information sax lañu leen wax. bi ñu yeggee ñu daal na leen waa APR ñoo fi indi ab
document pour bëgg ñu dàq Mimi Touré dégg nga. foofu nag dafa am lu am solo mooy waa Bennoo Bokk Yaakaar ñoom ñëpp d'accord nañ ci. waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp Abba Mbaye Birame Souleye ñoom ñëpp dañoo lànk. ne ñoom d'accorduñ ci. waa Wallu Mamadou Lamine Diallo. dafa bañ. ne du ko def. Nafi Ngom Nafi ñoom mooy ñoom Lamine Thiam ak ña des ca bureau ba. Nafi Diallo ak ñoom Lamine Thiam daal d'accord. Lamine Thiam nag jóg na verbalement mu daal di laytoone lii buñ ko defut ñun député yi ñu yor moo ko wax de député yi ñu yor amul sécurité bu subaa dañ ñu koy defaat mooy dañuy yer suñ député yi bu nu meree dañuy fipp dem man nag xawma loolu lu nekk ci ginnaaw wax ji bu man naa am buñ demee APR groupe parlementaire bépp dañuy beebu topp ñu dem APR ku ci lànk ni ma def Mimi Touré laa lay def man lecture boobu laa ci am wala boo bu subaa daal dinañ fi jël benn décision boo xamante ne Lamine Thiam mooy suñ candidat présidentiel ànduma ci dañ lay dàq maanaam waa PDS Lamine Thiam laa wax nag moo wax ne day wote daaneel Mimi Touré pour mën a sécuriser moom député yi mu yor moo ko wax devant Mamadou Mame Diop maa la ko wax dégg nga Mamadou Lamine Diallo bañ ñoom Abba Mbaye ak ñoom Birame Souleye bañ waaye nag dama bëgg Sénégal tamit ñu seetlu dara Mamadou Mame Diop na bàyyi tardé nag waaw ba mu nekkee président assemblée nationale ba léegi mës ta ñëw heure réunion bu mu mës a woote day tardé lépp lu assemblée def Mamadou Mame Diop day tardé njiit nag boo ko bëggee doon da ngay bàyyi tardé Mamadou Mame benn deuxièmement Mamadou Mame dafa war a seetlu ne ñaari réunion yi député yi mujj réunion xam nga lan la benn bi pour ñu tëj député benn bi pour ñu dàq député waaw seetlu ko nag réunion biñ mujj def pour Massata Samb la woon nu ñuy def ba arrêté ñu tëj leen ci kaso ak Modou Niang lañ mujj réunion seen beneen réunion bi ci toppaat mooy nu ñu def ba dàq Mimi Touré kon xanaa kii moom njiitul lan la njiit la koo xam ne yow ñiñ la dénk nga war leen a sàmm yor règlement intérieur bi war leen a protéger dox ak ñoom saa boo àddoo jëm ci ñoom musiba rek ngay leen a indil. loo ci jàng. lu ma ci jànge mooy matul njiit parce que nit boo ko matee doo jiite ay nit ba noppi wan leen dama leen a bañ da ngay am éloquence sax boo leen bañee sax waaye nga war mal sa bopp nga nëbb leen ko. nee nañu dañuy doxal règlement intérieur bu assemblée nationale. règlement intérieur bi moom Macky Sall la ko firi. tey jii gone yaa ngi koy waar ci télé ci kii bi gis naa sama statut bi ñu bari waar nañ ko ci nee na lii tooñ la gu rëy guñ jël teg ko ci kaw bu ma dindi woon tuuru Mbaye Ndiaye rek teg fa Mimi Touré rek benn la ndax député la. ci atum 2009. atum 2009. maanaam Mbaye Ndiaye amul Mimi Touré amul député moo am. dañ ko defoon 2009 Macky Sall ne lii tooñ la goo xam ne état Sénégal moo ko jël teg ko tey ci kaw ay député parce que député yii. musuñu taxaw na ñoom bàyyi nañ parti bi musuñu démissionné dañ leen a géeñ rek nii la ko Macky Sall waxee de ay pro Macky ngeen géeñ leen ne pro Macky ngeen rek moo tax ñu nangu seen ndomba tànk député yemu ci de bi mu faloo décret yi njëkk a jël mooy dédommager leen 100 millions delloowaat leen seeni salaire ak seen oto parce que nee na état bi dafa tooñoon député yooyu Macky Sall moomu mu waxoon loolu defoon jëf jooju tey moo tourné waat tooñaange googu nga xam ne moo ko wax jëf ko ci wane ne lii tooñaange la moom la jëlaat tey ànd ak Mamadou Mame Diop ak ay député tegaat ko Mimi Touré. maanaam il est rattrapé waaye maa ngi koy fàttali ne billaahi la si yàlla du nit 2009 lii la Ablaye Wade doon def. jàpp yi député di tëj jàpp député di dàq di leen jaay doole. 2023 lañ duggaat nag Macky Sall yaa def la Ablaye Wade defoon di nga def ni Ablaye Wade defoon. te bindal denc yaa def li Wade defoon. fekk député bu toog nga ne ko daa lay dàq far force yaa ko defoon Ablaye Wade ko defoon te ba muy bëgg a jeexal nguuram. yaa ko defaat yàlla. yaakaar nga ne contexte ma ne yàlla du nit dàqu Mimi Touré gii day annoncé bâtiment dem ak Macky Sall. ndax lii la Wade mujjee woon di dàqi député. Macky nag ba ñuy doog a falu ba fukki at yii nu weesu gisuma mu dàq kenn parteem de bu demee bay suqi ci parti bi di sànni. am na ñu jot a dàq ci wàllu troisième mandat bi. Moustapha Diakhaté ab député laa wax.
non non. waaw yoroon na 125 députés dàqu ca kenn. bu demee ba yor 80 députés di ci suqi kenn di sànni. lii la Wade defoon moo tax moom nag nañ xool rek. waaw def nga ni Wade defoon di nga def ni Wade defoon. d'accord. Alors beneen bi nga xam ne mën nañ ko aborder aussi tey sax lañ ko yëg tey la ko fësal muy Pape Alé Niang xam nga ne mu ngi ci contrôle judiciaire waaye dafa bëri nee na pression yoo xam ne ñu ngi ko koy teg naan ko mu démarqué wu ci scène publique bi maanaam na mu doon taxawee na jéem a démarqué wu daal bañ a taxawee na mu daan taxawee ndax prison mën na ko ci fekkaat ba sax mën nañ ko ci leneen mën na ko ci fekk est-ce que da ngay ànd si ñooñu da nga koy conseiller mu def loolu wala boog mu wëyal la mu daan def. sëriñ bi oui. boo génnee léegi nii di nga dem sa kër. ceeb boo xam ne xamoo fu ko boutique bi jëlee. diw goo xam ne xamoo fu ñu ko defaree. gaz boo xam ne xam bu tàkkoon léegi kër ga yàqu. ñoom nga boole muy ay danse. ñu baxal ba mu ñor xamul fu mu ceeboo nga dóori ci sa biir bi te tëdd yaakaar yàlla. ke war oto nii di ko dawal jël ilaa Touba mu nekk 100 nga jëm Touba nii kenn gënu koo jege dee. gis nga ki bootub saagam romb nii tali bi oto yi naan mbif mbif di ko romb est-ce que benn oto mënta jékki-jékki rek gëmmu nelaw rek mbëkk la nga daanu dee. gis nga nit dee mooy li ko gën a jege. adduna lépp risque la. Pape Alé yaay xool yàlla bind na ñu bari bés bi nga juddoo. lieu bi nga juddoo clinique bi nga juddoo ñu baree fa juddoondoo. am na ñu dee am na ñu nekk gardien am na ñu nekk gendarme am na ñu nekk lu ne. yàlla mooy defal nit destin yow bu fekkee lii sa passion la yaa ko bëgg continuer nga nekk ci li nga war a nekk. yàlla du moroom yàlla jeexul. su fekkee nag dem nga ba yëg ne yow war a amatoo ci place du sa passion nekkatoo ci bëggatoo ko bàyyil nga dem defi leneen. mais bu la benn nit. teg pression ba nga ne damay bokk ci loo xam ne yëgoo ko waaye bu la benn nit rek pression ne la nga ne damay bàyyi te fekk dangaa yëg na yow waroo bàyyi waaw man nag sama bëgg-bëgg mooy Pape Alé des fi di continuer di xeexal sénégalais yi. quel que soit risque yi. man loolu laa gëm. d'accord loolu laa bëgg nag man waaye nag nit ku ne li nga bëgg nag loolu nga am droit bëgg. mooy Pape Alé daal bu la nit def looloo xam ne yow lu say bëgg-bëgg yow nit yow yaay yëgal sa bopp. li nga war a def nga décider ko sa bopp di ko def parce que am ngay njaboot am ngay doom am ngay intérêt loolu lépp da nga koy xool mais en tout cas daal peuple Sénégal soxla na la combat yi ñu nekk soxla na la te sous contrôle judiciaire tamit du question que ne da ngay tëj sa làmmiñ dootoo waxati. dossier bi nga bokk bi nga séq ak gars yi nag. moom da nga koy tëj bul ci wax. ndax Adji Sarr a ngi nii mi ngi wax Ndeye Khady Ndiaye nga ne sous contrôle judiciaire day wax Bouga Sële nga ne bu bëggee wax day wax. Sonko itam dégg nga Sonko. day wax réew mi ñëpp sous contrôle judiciaire sax Guy Marius Sagna est-ce que nekkul sous contrôle judiciaire ñoom Abbas Fall ak Birame Souleye Diop réew mi yëpp a nga ci kaso ya c'est ça dégg nga kon boo génnee waxal fi nga war a waxee li nga wër ta wax nga moytu ko te continuer waaye nag lu ci mën a nekk nag mooy sa intime conviction yow yaay dem ak sa bopp waaw man loolu laa ci gis. d'accord deux points rapidement Macky Sall jot na rencontré Marine Le Pen. xam nga ko certainement. foofu itam réaction bi lan la noo koy jàngatee. Marine Le Pen day jàpp naa ne amul njëriñ Macky Sall di ko dalal. naam ne sax def na ko. waaw te da ko doon nëbb. oui. da ko doon nëbb Marine Le Pen bu ñu ñëw Afrique fii Macky Sall tax ko woon a jóg Macky Sall moo waroon a am honneur autour bañ koo dalal parce que ñaar. mën na yàq suñu diplomatie ak France. parce que ab tey jii Ousmane Sonko bu jékki-jékki woon Macky Sall xool ko rek mu dem toog ak Alassane Ouattara am na lu muy jur quoi. ab opposant day opposé wu pouvoir ak pouvoir ñooy jëflante donc man su ma doon Macky Sall du ma dalal Marine Le Pen parce que tey mën na yàq loolu ba pare Marine Le Pen ak nit ak dem na Guinée Bissau gi gisante wut ak kii nu mu tuddati président bi dem na fi ñu fu bari foo xam ne duñ ko du gisante président yi parce que moom bu demee normalement dafa waroon a rencontrer sax société civile yi ñi mu bokkal ay xalaat ay gis-gis ci biir dëkk bi waa parti affaire yi mais gis nga Marine Le Pen dafa nekk benn nit boo xam ne man dafa am lu muy def loo xam ne d'accorduma ko moom mooy seule personne boo xam ne day justifier esclavage mooy suñu maam yi ñu doon jaay di leen yóbbu Gorée gis naa ko mu dem Gorée daf koy justifier nee na suñu maam yi jàpp bi ñu leen doon jàpp metti na naam
waaye nag tëli yi ñu bàyyee ak hôpital yi ak palais beeg yooyu nee na fay na suñ maam yi waaw xam naa suñ maam yi moom yomb nañ moom waaw ay béton ak fer rek nga daal dina loolu baax na daal jël def nañ leen esclavage waaye nag am na lu ñu leen may loolu moom yaakaar naa ne saaga wu rëy la wu ñuy saaga der bu ñuul dégg nga ba pare adduna bi fi mu toll man Macky Sall yaakaar naa ne war naa mën a am beneen taxawaay ci àdduna bu bokkut ak nekk ci ay opposant ay nit ñoo xam ne ay raciste lañ di xatal der bu ñuul nga xam ne bu demee élection xaw a am lu bari sax noir yëpp ay tiit parti pas sénégalais yi kese mais képp kuy noir da ngay xaw a am jàqare parce que jàpp nga ne kii bu amee li mu bëgg rek nit der bu ñuul dina sonn France kooku amul pour dalal ko ba pare yaa ngi nii gis àdduna bi est-ce que xam nga ne dafa jëm ci guerre mondiale boo muy tuur ci naka oui parce que xam nga Ukraine Russie tey le 24 février bii presque mooy par anniversaire wu 1 an de combat 1 an de combat nag dafa yàgg man fu bëri mbóot yooyu nëbb ak loo doon muñ mënatoo koo muñ boo xoolee lépp lu occidentaux yi muy ñoom Amérique ak France ak Allemagne ak catégorie googu Union européenne liñ doon bañ lépp bi ñuy tàmbali guerre bi boo xoolee ñu ngi koy tàmbalee def ndànk-ndànk parce que man démb rek yëg naa ne Allemagne léegi si ñeneen ne day jël arme char de combat yu luur yi moo Pologne jox ko Ukraine ba ci Canada voilà Allemagne xam nga Allemagne dafa bari lu mu doon bañ parce que Allemagne dafa am relation bu ko dox digganteem ak Pologne dox digganteem ak Russie dox digganteem tamit ak Ukraine boo xoolee Allemagne mi ngi doon dem ci guerre bi bokkut ak Grande-Bretagne mooy Angleterre ñoo gënoon a sadik Turc ak Allemagne ñoo gënoon a calculer mais boo xoolee Allemagne rek man moo tax démb bi ma gisee loolu laa ne lii nag wóorul waaw parce que Allemagne bu nangoo rek signé loolu dafay wane ni ñëpp dañuy nangu te léegi nag arme lourd yooyu bu commencé Ukraine di ko jël di ko dóor rek maanaam est-ce que ñee tamit duñ jël arme nucléaire ñoom tamit dóor ko loolu lu mat a xalaat la te arme nucléaire bu duggee ci guerre bi vraiment guerre mondiale day am adduna bi day nekk ci feebar day catastrophe lépp yàqu donc kon kuy président wala nga am xam-xam wala nga am xalaat ci adduna bi war ngaa mën a maanaam nekk ci yeneen itte yu bokkut a nekk fii di wëri opposant di tëjëk ay lu ma xamul te moom mooy njiitu Union africaine voilà c'est ça donc daal adduna bi daal fi mu ne nii bu fekkee kuy xool maanaam politique gu adduna bi maanaam da ngay tiit parce que nag fi mu jëm neexul de c'est ça alors beneen bi attaques yi nga xam ne Maître El Hadji Diouf mu ngi la koy attaqué